waaw tey suñu bis la dañoo war a teew loolu moo tax ñu ñëw ko waaw damay kon sant yàlla rek parce que am na ñoo xam ne gëj nañ gisee ci scène bi te ñu dajeewaat donc sant yàlla quoi vraiment. waa lu ma gis si théâtre loo xam ne war nañ ko juban ci mooy na xale yi jàngaat rek jàng bi du wees nañ ko jàng le jeu d'acteur l'expression corporelle diction nañ ko jàngaat rek waaw ñu bari jànguñu ko waaw ñu bari dañuy ñëw rek da ngaa nekk sa koñ rek ñu ne da ngay jouer théâtre nga ñëw rek nee na yow waa comédien bi. waa ñuy gérer en tant que les metteurs en scène nañu xoolaat compagnie yi am un bon metteur en scène mu dem forger waat am un régisseur de plateau am costumier am décorateur am directeur artistique yooyu yëpp daf compagnie da ko war a am da ci war a am pour mu mun a am doole.